Assalamualaikum mbokk internet BLD TV ñu ngi sar baax di ñaanal jàmm waaye di ko ñaanal sunu bopp di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sa borom yàggal ko te wér takkan ko barke suñ Tuubaa nekk noonu ñaa siyaare sëriñ am na mu sëriñ Modou Mbend mu waa Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babou Dina Babou Lahi Babou Jann ak bëggam moom it ak yéeneem ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babou Dina sax mu defal ñu ko bëggee barke suñ Tuubaa seen émission bii nag sëriñ Gaye Dello mu doon ko xam doon ku ñu présenté yaakaar naa dana ko ñëpp xam ci ak ràññi comme ci TikTok bi muy def yu am solo ci yar ak i teggin ba doomu aadama yëpp xam ko te mu la fekk si ci jannatu ñu bàyyi ko mu nuyoo kon sëriñ Gaye Dello bisimilah. leen siyaar te di am mbégte ci jawriñ ji nga àndal seen jiili di leen siyaar te di leen tatagal di am mbégte it ci ñëw gi ngeen ñëw jannatu fekk si ñu ci bërëb bi ñu dëkk sant nañ leen ci gërëm leen ci macha allah jërë ngeen jëf. waaw sëñ Gaye Dello moom ab dongo la rek di taalibe waaw comme ni ñu koy waxee rek doon taalibe sëñ Tuubaa waaw judd ci murit yaru ci maanaam màggee ci suñ lépp it di sëriñ bi suñuy xel ak suñuy xol ak suñuy xalaat yëpp nekk sëñ Tuubaa waaw dañ ko judduwaale damaa gëm ne sax ñun avant ñu judd la sëñ Tuubaa nekk ci ñun ñu judd mu nekk ci ñun bu ñu faatoo it mooy mujj ci ñun waaw bu ñu demoon it fu ñu mën a dem itam bëgguñ leen lu dul moom kon Gaye Dello moom liñ mën a xam ci moom li ca jiit mooy ab taalibe la maneen ba ca topp it mën nañoo wax ne suñu cosaan ay njàmbur lañu suñuy maam ñëw Bawal nekk fi ñëw dañoo bokk ñu suñu maam gàddaay ñëw waaw ñoo wax ne ku waaxuwul rek daw nga waaw mi ngi noonu li ñu xam itam ci suñuy wayjur ak suñuy maam mooy alxuraan yaakaar naa sama maam bi jur sama baay ku ñu nawoon la ci alxuraanul karim dem na ba ñëpp nangul ko ci mënoon gum ko man kër gi it kërug alxuraan la noonu lañ ñu nàmpatalee suñu kër yi itam muy góor muy jigéen ku fi juddoo boo xàmmee rek da ngay dem ca daara ja bañ nañ ko ba sama mag ba mu paree sama wayjur bu góor lam njëkk a def mooy taxawal daara ne ko kaay ci biir kër gi nga jàngal ko ne tey alhamdulillah bu yàggul rek sama jarbaat mokkal na alxuraan te tu tànk la ndax bu yàggul mbeen mi nga xam ne moo nekk sama mag di ko ñaanal yàlla suñu borom xare ko aljanna mi fi bàyyi ko woon tey keroog ba muy dem nekk na ab tu tànk ñëpp di ko jooy waaye tey bëgg nañ kon lu yàlla def rek am na lu tax mu def ko tey doomam jooju mu fi bàyyi muy sama mag ñu bokk benn baay tey doomam jam fi bàyyi di sama jarbaat muy màggat tey ci kër gii la mokkalee alxuraanul karim tari ko tari bu leer nag ba sëriñ bi ko doon jàngal bëgg ci ba mujj yéem ñëpp ba daa mujj sax bind ab lettre daan ne bind tari na ko ba mu egg amul benn gag bu mu ci gag loolu nag teraanga la joo xam ne dama gëm ne suñu baay yàlla da koo fay ndax moom dundam gi yëpp alxuraan la ko jox ñun alxuraan lañ xam waaw ba ñu xàmmee la ñu yóbbu ci daara ji ñu dem jàngi jannatu it génnuma ko mën naa wax ne sama bu paree ñun bi ñuy dugg daara fekk na kër gi taxawal guñ fi daara ndax booba sama mag ji it ma ngi ca daara ja moom it ndax xañ na booba ma nga toll ca beqi wala ma nga toll ca sori waaye ak seegul ci njàngalem alxuraan suñuy wayjur jël ñu yóbbu ñu ci daara ju ñuy wax daara yi Cheikh Mouhamadou Sylla man fa laa jàngee ba mokkal alxuraan fa laa jàngee téere Sëriñ Tuubaa yi yenn ci téere naar yi rek fa laa ko jàngee lépp lu ma xam it fa laa ko xamee génnuma foofu nga xam ne man benn daara laa mas a jàngee fa laa jàngee xam-xam fa laa jàngee alxuraan fa laa bindee ab kaamil itam fa laa bindee ab kaamil man suñu borom dogoon na kaamil sama kaamil ci 3 weer laa ko bind su ma juumul sax yaakaar naa matu ko waaw dama daan xëy rek bind man dañ ma daan tooñ sax naa ma bind moom ni nga koy def daa yéeme si matul 3 weer ma bind kaamil bi maas ko ñu yóbbul ko suñu sëriñ ñu continuer nekk ci daara ji di fa jàngale ci gënte bu gàtt it yàlla dimbali ñu suñu njàng suñu borom def ci tawféex mën naa wax ne man suñu njàngum daara yàggut bi ma jàngee sax ba wàcc ba jëm ci commencé mokkal alxuraan sëriñ bi nga xam ne moom ma jàngal mooy Cheikh Mamadou Sylla dafa waxoon ne bu mu beqi ndax xale la te it cat daa gaaw ndax coow li mën na cee bari ak wax ji man yaakaar naa dem naa ba war a beqi toog 2 at yoo xam ne daanaka beqiwuma ngir bañ coow ndax booba sëñ bi nee na kii xale la nañ bàyyi ba ci kanam
booba coow leeg yooyu dañu ba ndax suñu borom damaa dimbali yaakaar naa defuma ci daara lu yàgg wàcc kaamil commencé di tari dem ba suñu borom dogal ma war a beqi tegaan nañ ci ay ñaari at ma door a nag beqi naa ñaari yoon bu ci nekk yaakaar naa nisif laa beqi bi ñu beqee ba pare suñu borom dogal ñu bind ab kaamil bindee kaamil itam jox ko suñu sëriñ yàlla dogal it ñu nekk ca daara ja di fa jàngale yor xale yi di leen jàngal nekk nañ ca daara ja it diir bu yàgg di fa jàngale waaw waaye yàlla it dogaloon na ñun xale yi ñoo ñu bëggaloon seen bopp. xam nga boo nekkee xale parfois sa ay waajur liñ bëgg rek nga leen di fekk si doo man yennee waaye man daa bokkoon ci samay mbébét ma demaat ci yeneen bërëb yi gën a dolli sama xam-xam surtout lu jëm ci walla njàngum xaraab gën cee am ay diplôme bokkoon na ci samay mbébét waaye boo nekkee xale it am lu nekk sa ginnaaw su boobaa daanaka dañ lay daal di yàqamti moo tax yu baree bari ngir nga mën ko dee daal di jafe ba tax na am na téere yoo xam ne suñu borom dimbali na man maa ko jàngal sama bopp ndax man maay jël moo tax suñu Abdourahmane dañ koy ñaanal yàlla borom xari ko aljanna bari na téere yoo xam ne su ma ko mënee moom moo tax bokkul ak nag yema daan jàngaat demaat am na ko ñu wax Seex Xari Jaxate moom it maa ngi koy ñaanal yàlla mu yàggal ko fi ndax nit ki foo mën a jaar rek bu doon ne lu néew la itam ndax ba ma jógee ci daara ji daanaa fa demaat di fa jàngee ji xam-xam di ànd ak sama benn rakk bu ñuy wax sëñ Cheikh Fall mu daan ñu jàngal moom it am na téere yoo xam ne moo ñu ko jàngal kon yooyu yëpp jaar nañ ci biñ nekkee ci daara ji it suñu yitte moom mosul jug ci bëgg daara ji ndax ñun yàlla moo dogaloon ñu bëgg daara ji bi may jógee ci daara ji am na gone yoo xam ne dañ ci doon jooy surtout xale yi ndax yàlla moo dogaloon man fi ne su ma dóoree rek daa fekk maanaam nga def lu métti te man dañ ma daan tooñ sax parce que parfois gone def ma lu naqari su ma ko dóoree ba pare man maa koy ëlbatikuwaat di ko neexal loolu nag yàlla moo koy dogal ci nit man moom man ak sama diggante ak xale daa yàgg suñ borom moo dogal ma bëggal leen sama bopp ñoom it ñu bëggal ma seen bopp fi mu ne fu ma toog jotaay bu ma toog man ci xale yi laay nekk fu ma mën a dem itam xale ya lay jëflanteel ñoom it ku ma ci gis daf may sopp man it ku ma ci gis rek dama koy sopp fi ne bu ma toogee ak ñoom à l'aise bi may àndal ak mbégte bi may àndal du ma ko mën a am fenn loolu nag connexion la bu doxoon ci sama diggante ak gone yi ci daara ji waaw ca noonu lañ ca demee ba la ca xew ca ba yàlla dogal ñu yeewi ñu ngir ñu dem nag nekk ca la neen macha allah. ñun moom dañoo jógee ci daal de commencé ci commerce bi parce que ñun moom suñu famille ku ñu xam ci ñaar nga ñu xam daanaka yi ci ëpp maanaam commerce wala dem tukki. waaw macha ma ngoog waaw mu ngi noonu yaakaar naa samay baay ñi ak àlloo voilà sama waajur bi ma jur ñaar la xam génn na nekkoon Europe commerce na it yaakaar naa commerçant la boo xam ne boo nee Baye Talloo Jurbel ñëpp xamoon nañ ko waaw yaakaar naa samay magu rakku baay itam ñii ñu ngi ci yeneen réew yi ñii ñu ngi ci Sénégal di commerce suñu famille moom ñaar yooyu daanaka lañ gën a xam bi ñu jugee it ci loolu lañ nekk waaw jaar nañ ci ay bërëb yu bëree bëri nag def nañ lépp luy gor lépp loo xam ne daal nit ku baax da koy def voilà war ci xuslu ngir fas yéene maanaam moomal sa bopp ndax damay wax ne nit ku ci nekk li lay jëriñ yaa koy liggéeyal sa bopp du woy jur bu jigéen du woy jur bu góor ndax yàlla li muy joxe joxu ko kee xañ ko kee nekkul ne nit ki daa war a am jaaree ko ci nit waaye sa am ci yàlla lay jaar suñu am nag ñun dañoo gëm ne ci yàlla lay jaar moo tax ba ñuy dem ñaanuñu kenn yàlla lañ ñaan xaaruñ ci baay xaaruñ ci yaay dañoo dem góorgóorlu ji ngir ëllëg ñu mën a jariñu foofu rek lañ nekk macha allah. waaw mën naa wax ne réseaux sociaux yi moom li ma ci tàbbal lu naturel la man sax ba léegi dafa maa yéem suur bi ma njëkk a defee vidéo bu viral gars yi naan ma gis naa la ci TikTok bi booba damaa def vidéo bi pare sama téléphone yàqu toog naa ñaari fan nit ñi naan ma vidéo bi man comprendre ma luy vidéo bi après ci laa demaat xool téléphone gis vidéo bi nit ñi di ci commentaire ma dellu siwaat defaraat téléphone bi continuer di taxaw ci miir bi jàkkaarloog sama téléphone booba yaakaar naa maa ngi yor benn Camon su ma juumul xaw ma te damaa gëmoon ne nit ki booy def dara def ko te yàlla tax yàlla fekk si la ci xaaruma ci image bu rafet mbaa bu bees parce que jaayuma leen sama bopp waaw voilà jaayuma leen sama bopp njëriñ li la leen di jaay kon loolu amul njëriñ li ëpp solo rek mooy kàddu gi ku ko dégg man cee jariñu la ma poussé it ci ma dugg ci wàllu réseau
mooy dafa mas a nekk sama jariñ ak dinaa bokk ci ñi nga xam ne même bu dee benn nit dinañ ko jariñ loolu dafa mas a nekk sama passion yaakaar naa ñi ma dëkkal xam nañ ko ci man. xam nañ ne it dañ ma daan woowee sax ku góog ndax jotaay bu ñu dem man la ñuy gis maay taxaw maay wax maay engagé maay wax bu ko defee ñaan waa gone gi li muy wax nii li muy nàngam fekk booba am na leneen loo xam ne man visé woon naa ko tegoon naa ci sama bët te li ma teg sama bët sax fi ne ba léegi nit ñi xamaguñ ko gisaguñ ko it dama lii lu ndaw la rek luy nit ñi di séen baa luy nit ñi di gis baa loo xam ne nit ñi maanaam mën nañ cee duut seen baaraam tuuti daal waaye jéggi na loolu yàlla dogal ñu nekk ci buñ nekkee ci réseaux sociaux bi téléphone dañoo jëloon rek suñu initiative def suñu téléphone yàlla dugal nit ñi di ko apprécier bu ñu xëyee def suñu vidéo su ma liggéeyee wàcc def sama vidéo gaa yi gis apprécier beneen ba ca topp ci lañ commencé nag ñu gis ni am na ñu ciy intéressé wu. waaw xam nga man moom li ma gëm mooy wax nga wax ba am solo léegi mooy dafa am ñaari pàcc yu am ci réseaux sociaux ki jàpp ne faaw mu def lu ab safaan ngir mën a jëriñ nit ñi ak ki jàpp ne moom dafay def ngir yàlla ngir mën a jëriñ nit ñi. waaw voilà mu ngi noonu waaye fi ngay xamee ne yàlla ay mbiram moo koy téyel boppam. tey Sénégal fii maanaam néewaana nga gis fi koo xam ne maanaam koo xam ne li ñuy dugal ci ay vidéom ëpp na ma ko man tey mën ngaa calculer ay compte yu bëree bëri yoo xam ne tey dañ koo tijji di fa dugal ay vidéo gaydeel yu bokkul ak tey compte yi mu moom bañ nañ ko sax ba am na ñoo xam ne du ma wax dara mais am na ñoo xam ne fii ne dañuy dem sax ba dañuy xaw a daaneel sama compte te yàlla dogal na ne tey téye nañ fi sama compte yaakaar naa lu tollook at teewul nit ñaa ngi dugal yow vidéo yi te vidéo bu compte boobu ñu téye woon tey yaakaar naa mi ngi ci 1.400.000 am na beneen compte boo xam ne mi ngi ci 1 million abonné te ñaari compte yooyu yëpp samay compte lañ te bokkul ak yeneen compte yi nit ñi dugal kon xam nga nit ñaa ngi suivre nit ñaa ngi dégg lu baax am nañu ko bëgg itam aussi voilà am nañu ko bëgg it te it bu ñu nekkee ci télé bi it di def émission ñëpp dañ koy apprécier moo xam télé bu mën a doon ci Sénégal nit ñi dañ koy suivre dañ koy bëgg it te yàlla rek tax kon gëm naa ne ñun li nekk réccu wuñ ko te am na ay bunt yu baree bari yoo xam ne tey moo ñu ko ubbil am na ay njëriñ yu baree bari yoo xam ne it ci loolu la yàlla dogal mu jaaree ci. àdduna moom boo ci nekkee ala kulli xaal critique dina ñëw maanaam wax ju ñaaw dina ñëw waaye damay wax ne képp kuy dund ci àddina te ñaari yii nga ne di nga ko bàyyi xel bam nar laa yàqal sa àdduna doo mas a jariñ waaw bis boo nanguwul muñ nanguwoo dékk ay critique doo mas a jariñ sa àdduna faaw ngay nangoo dékku critique yi di nangoo muñ ndax bis boo xëyee ñu waxal la loo deful maanaam waxal la loo deful sax warul tax ngay tontu ndax dañuy wax ne nit ki buy xëy di tontu bis bu yàlla sàkk bis dina ñëw ñu wax ko loo xam ne du ko mën a tontu waaw kon lu mën a am rek yow fexeel ba sàmm sa bopp te moytandiku di wax joo xam ne du bari njariñ ndax àdduna lii tax nit ki mën a jariñu mooy maanaam noppi ci mbiru nit ñi di jëf fu la kenn xam fu la kenn yëgeewul ndax maanaam noppi mooy cërub jullit wax ju bari amut njariñ waaw noppi nag dina dem ba nit ki doon jëf lu ñaaw sax ëlbatiku nekk ci la nga nekk te du xam sax la ko ci yóbbu gis nga li gën ci àddina te du lor nit mooy noppi li gën ci àddina te du lor doomu aadama mooy noppi képp ku ko def di nga jariñu wax ne lii tax nit ki mën a jariñu ci àddinaam ëllëg mooy noppi ci mbiru doomu aadama yi noppi ci li koy nit ñi di wax noppi it ci jëfu nit ñi ku noppi jariñu ku bari wax lambu képp ku noppi jariñu ku bari wax lambu ndax nit ñi moom dañ lay jël rek def la ab obse fu ñu la neex lañ lay jaarale waaye ku noppi nag da nga jariñu sa bopp ndax dama gëm ne àddina leen rek moo fiy jariñi mooy loolu soo ko defee di nga jariñu beneen ba ca topp it ak oyof nit ki wërta diis nit doomu aadama dafa war a oyof lu mën a ñëw mu wane ca ak oyof gu mat sëkk bañ di jëflante ak nit ñi ci ak diis ndax la yàlla jox ba nga koy puukare woo mbaa nga di ko namoo am na ku la ko ëppale woon te tey jóge na fi maanaam puukare wu teel na ndamu it teel na ndam dëgg mooy ki fi jóge ñëpp naw ko ci kàddu yu rafet yam daan wax ñëpp naw ko ci jëf yu baax yam daan def loolu mooy ndam dëgg waaye ñàkk ndam weesu wut yàlla jox la defoo ci li neex yàlla suñu boroom ba nga jóge fi ñu naan dem si yàlla ja dem na
loolu weesuwul ñàkk ndam. nit ñi nag léegi liñ jàppee ndam mooy ki taxaw ci réseaux sociaux bi wala ki taxaw ci nit ñi di puukare woo ak ndam waaye kii def luy jëriñ nit ñi moom kooku duñ mës a gëm ne kii mën naa génne ay ndam ba tax na lii nit yi li nga xam ne mooy ay critique ak li nga xam ne moom lay nit ñi di def mbaa ñu di ko wax loolu soo ko bëggee lijjanti da ngay sonn man billaahi wallaahi ko wax ci man lu baax ak ko wax ci man lu ñaaw laa yemale fi mu ne xàmmewu ma nit ki naan ma li ngay def am na solo bisub rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam dañ ciy màggal ak a njukkal sangu-sang yi may wax ne lu waay baax moo la gën lu waay tedd it moo la gën moom la Sëñ Tuubaa wax ne bëgguma dara ku dut moom waaw lu waay am it na jël waaw kooku waaw du borom du jaar route nationale te moo gën a gaaw APS lu ko waay defal itam gis ko njariñ ji ci moom lay jógee moo tax sax nag ñu bind ñu est-ce que xam nga ne suñu maam Adama bi ko yàlla bindee basaran min shalsalin min hama in masnuunin fa isaa sawaytuhu wa nafaqtu fiihi min ruuhi faqahu lahu saajidin fa sajadal malaa'ika maam Adama la ñuy sujjootal waaye leer gi nekk ci moom lañ doon sujjootal te mooy leeruk Muhammad ku yàlla bind rek moo tax yonent yëpp ci leeram lañ leen bindee pourtant Adama mooy maamu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te bind gi tax ñu bind ko rasulullahi tax kañ doon sujjootal du Adama de waaye rasulullahi lañ doon sujjootal est-ce que xam nga ne suñu boroom diggante suñu maam Adama ak Awa can nga julli ci yonente bi moom lañ ko takkee julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nan ngay def ba julli ci yonente bi suñu maam Adama gane si jamono nan ngay def ba julli ci yonente bi nan ngay def ba am connexion ak yàlla julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku mas a juddi it te dib yonentu julli nga ci moom yàlla doon ko préparé ngir moom mi war a ñëw yàlla daal daa xool jaam bi ko neex mu ne moom laa gën a leen ñëpp nag lu ci waay def itim mën nga ko defal yàlla rek yonent bi rek ci ngay julli yàlla di julli ci yow nee na boo jullee ci moom ma julli ci yow day dem sax ba jël samay malaayika nag àndandoo di julli ci yow secret bi lenn kese la maanaam gis nga fi mu ne secret bu gën a màgg bëgg rasulullahi amut dajaleel secret yëpp nga indi ko bëgg rasulullahi moo gën a màgg lépp maanaam ku ko bëgg nga lépp bëggaale nga ñëpp bëggaale nga ku baax koo mën a tudd ndax ki tax ñu bind ñëpp kay boo ko bëggee bëgg nga ku baax kon secret bi bëgg rasulullahi rek la ndax ñun fi ne ñun murid yi ñun ñoo war a gën a góorgóorlu ci liggéey rasulullahi ndax ñun sëñ Tuuba dañoo wan kan mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tegtal ñu ko nag nañu waajaa ngi nii jàngal ñu ko man damaa gëm ne mbégteem sëriñ bi ci ñun mooy ñuy liggéey rasulullahi kon ñun bu ñu wooteel ko sangam bu tedd ba kon ñun taalibe yi wàcc nañ moo tax ñu jël bis bi di peeko wooteel ko ab bis te dama bëgg nag bis bu ñu wooteelee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ne nag wooteel nañ sangu-sang yi maanaam duñ ko cof waaw wallaay duñ ko cof dañu koy màggal ba ñëpp xam ne màggal nañ ko waaw ndax ñun caaxaane wuñ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bis bi moom lañ ko jagleel fi ne yàlla dogal na sax kaamil yi ñu ngi ci 65 kaamil ñu ngi ci actuellement 123 kaamil lañ bëgg salaatu ala nabi juróomi téeméeri junni ñi ngi ci actuellement waaw xasida wakaana xaqani maraaxi bi di ci sant bu baax a baax ñi nga xam ne boobu ba léegi ñi ngi jàng te laajuñ ma dara keroog biñ ko yégee la ku ci nekk sasoo am na koo xam ne léegi la ma woo ne ma jàng na ci kaamil fukki kaamil ak ñaar te yàlla xam na ne xaw ma ko sax wallaahi wal quraan asim kenn ki ci jàng juróom-ñaari kaamil bu yàggul rek jigéen la waaw te ay xale yu ndaw lañ wallaahi doon ay jàmbaar bëgg itim alquraanul karim waaw kon loolu dafa am solo ndax bis bi dañ ciy ñaanalaale way dawlu yi ndax xatma bi ñu ngi koy tëjee ci bis bi waaye itam rendre ci hommage ñi nga xam ne dañoo nekkoon ay dëkkandoo sama nijaay Mamour Dieng Mara Gàkku mi nga xam ne suñu moroom la woon nekk ci koñ bi ñu ñaanal ko ci yàlla
ak soxna Mbène Lo yaay fat jenn mi dëkkoon ci koñ bi moom it ak soxna Bintu Lo ñuy sañuy mag ñoom it ñu fas yéene leen cee ñaanal incha allah waaye itim rendre hommage ci ñi nga xam ne ay héros lañ te di jàmbaar. man yàlla dogal mu judd rek suñ borom xërtal ma ci sëñ Saam ma bëgg ko sopp ko di dem bërëbam di ko siyaare ji man naa wax ne bi may njëkk a siyaare ji sëñ Saam Louga booba xale la ànd ak Cheikh Ngaye mi xaw ma dara booba maa ngi daara ji moo ko mës a fàtte keroog ba ñuy dem sax suñu oto bi damaa gëm ne loolu tawfeexu suñu borom dëgg la ndax ak nam def moom yéeme na waaye teewul egg nañ ba siyaare ji ko dellu siwaat te alhamdulilahi siyaar boobu tawfeex képp lañ ca jëlee te booba ay tu tànk ab tu tànk la waaye suñu borom a dogal ma yàgg koo bëgg yàgg koo sopp yàgg xalaat nan laay jaar ba delloo ko njukkal moom it dañ koy rendre hommage ci bisub rasulullahi bi sallallahu alayhi wa sallam di ci rendre hommage Cheikh Béthio li tax ñu ko ci rendre hommage mooy ñun kiñ bëgg ba pare mu bëgg lañu ko te mooy Serigne Saliou ndax ñun dañ koo bëgg sopp ko xamuñ lu tax ñu bëgg ko man li may wax rek sama cofeel ci Cheikh Saliou du lu ma suwaa waaye lu suñu borom dogal la ci man ma bëggu ko te yàlla rek tax du damaa ñëw jékki-jékki ne kii mooy Serigne Saliou ma bëgg ko du damaa jékki-jékki nit ne ma kii mooy Serigne Saliou ma bëgg ko yàlla dogal mu xërtal ma ci moom dem bi ma nekkee tout tànk nit ñi xam nañ ko ci man bi ma màggee nit ñi xam nañ ko ci man moom képp laa bëgg moom borom jànnatu waaw su ma ko gisee bëgg su ma ko xalaatee kontaan naqar bu ma mën a am itam su ma ko xalaatee bëgg aw ma benn jafe-jafe ndax Serigne Saliou man moom képp laa am kon bu dee Cheikh Béthio da ciy liggéey ba mu solo dama ko ci rendre hommage ak Cheikh Mouhidine Samba Diallo moom it muy héros di jàmbaar di ko xam ne ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ne daf ñuy dolli waaw daf ñuy dolli ñooñu dañ leen di war di feeñal waruñ jékki-jékki toog nangam ak nangam mais dañ ñu war di génne seenub liggéey ñu leen ci rendre hommage bis baa ngi noonu man maa koy def waxtaan wi ren incha allah ñu dippee ko patience te mooy as-sabru ñu koy wax muñ ndax jamono toll na foo xam ne surtout ndaw ñi jot nañu jaajaat leen waxtaan ak ñoom dina nekk thème boo xam ne bu am solo lay doon dinañ fa génnee yu baree bari yoo xam ne yaakaar naa lu si ëpp mën naa nekk njariñ insha allahu rabbi am waa noonu képp la demee ci kàttanu yàlla. barakallah foofu yaakaar naa leen ñu ci teg. kàddu yi rek. waaw bis bi kañ lay doon. le 27 avril incha allah samedi. Touba Jannatu Mahwa boo ñëwee ba ci hôpital bi rek yaakaar naa boo laajtee kër ñoom gay leen mën nañ la ko wax incha allah di ci woo ñëpp nag ndax bis bu yonent bi moom ñëpp a ko bokk képp kuy jullit rek ñu ngi lay woo bis bu tedd bis bu màgg boobu ñuy wooteel sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm ñu fekkee ko ak jàmm defandoo ko ñun ñëpp macha allahu rabbi di leen kontaane bu baax a baax di leen sant waaw xam nga BLD TV suñu site la waaw suñu site la te it damay wax ne nañ ci gaa yi xaar incha allah xam nga lii dañ doon tofantu rek waaye dinañ leen defal émission boo xam ne dañuy jàkkaarloo ak yéen jox leen xikma yi ci kàddu yàlla émission boo xam ne lépp ci ay thème lañ koy jox ci ay njariñ incha allah waaw bis bi sàlla waaw si loolu sëñ bi loolu moom leer na loo nekk ñu ngi ci waaw di leen sant bu wér ak mbooleem sa waa équipe bi ñi ngay àndal ci liggéey bi Cheikh Abdoul Khader ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla suñu borom defal leen tawféex yokku leen may leen ci ndam xam nañ ne sëñ bi rek ngeen ci liggéeyal waaw moom sëñ saa daan wax naan ku ko defal loo mën mu defal la loo mënul ku ko defal loo mënul itam mu defal la lu la jomb waaw sëñ Tuubaa moom ko am fulla la waaw moom fi ne nag ku am fulla la fu ko nit toll rek xam na ko kon yaakaar naa loolu képp la nekk leen ci rek dana baax incha allah yal na yàlla sàmm leen yéen it aar leen ay bokk ci télé yi gën a mag waaw ci kàttanu yàlla incha allah rabbi